amuñu benn wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu loolu moom lu wér la ñun ñëpp nañ ko xamee noonu kóllëre googu nag moom la topp ba nëgëni daaru jaral ko lu ne wallaahi ànd nañoo moom yoon woo xam ne foogoon nañ ne moos Seex kii Sidi Maxtaar duñu dal ngir booba taruk jamono ak suñu yàqu der ci kër gi nga xam ne nit ñi yàq nañu fu ne bañ jàpp ne ñun sax duñu ay jullit te amul kenn koo xam ne kii danañu jege ci moom pour layal te Cheikh Baye Babacar Seck dafa waxoon ne lay du ragal dindi tuuma la waaye kii ak lu mën a xew dana sol dàllam dem présenté ñu wan sang bi ne ko waa kër Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru ñoo lay siyaara ñu daldi ñu dal te boobu jafe na lool yang baal ñu lay gërëm bu baax fàttewuñ ci dara lépp suñ kanam fit ak bëgg lu baax ak bëgg mbokk tey jokk kóllëre loolu moo ko sa xëyroon ca loola waaye mënoon naa wax ne xaaral ma toog parce que ñii fi ne nii waa jamono jéppi leen xaaral ma ànd ak ñoom jéppi leen sax far waaye déedéet parce que moom xam na liy yëngu li ko yëngal kon sant yàlla ñu ngi lay sant bu baax ci turu sëriñ bi ak mbooleem jabaru Cheikh Moussa ki nga xam ne ñun amuñu lu ñoom damay wax ne ñun bi ñu amee jabaru Cheikh Moussa lu waaye am jëlal li ñu am doy nañu sëkk te xam nañ ne dañoo doy doo wër ba fekk ci ñoom benn sikk man boobu man li ma fekk ci ñoom li Babacar daan wax àndandoo dugg ci néeg génn ñëpp ree mu ne ci njaboot Cheikh Moussa rek nga koy gis njaboot gu du njaboot Cheikh Moussa bu ñu àndee dugg ci néeg waxtaan bu ñu génnee am ñoo xam ne seen kanam yi day ñëkk mu ne waaye doo ko gis ci sang yi kon yal na ñu fi yàlla bàyyi te yàlla bu saytaane Moussa am ci ñoom benn cër barke Cheikh Moussa kon sang bi bismillah nangu leen. asalaamaaleykum mbooloo mi yaa ngi jëf yaa ngi jëf yaa ngi jëf jëm li mu fi dajale dara lu may baatu laa ilaaha illallaah ak secret baatu laa ilaaha illallaah rek mooy baatu laa ilaaha illallaah moom la yonent bi wax moom la Sëñ Tuubaa wax moom la yàlla wax comme la Cheikh kàddu gi buy bi daal kàddu gi nga teelu الذين آمنوا على أدلكم على تجارة تنجيكم بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم سالكم يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم في جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات وأخرى يتوبون على نصر من الله وفضل بصير yàlla ko wax ay yéen way gëm yàlla waxu di yëppëri waxu naa ko ñi nga xam ne ko gëm di julli di xoor natt borom koor di génn ay fekk ndambaat ñooñu la ñooñu lay wax mais ndax ngeen ñëw ma jox leen njaay moo xam ne ku ko jënd fexe àddina gàllankoor du ma leen ko jaayee lu dem ba paas njaay moomu nag am na maam Cheikh Ibrahima Fall daaj soo seetlu njaay moomu moom la yëkkatoon fële ca kaw njaay moomu moom la yëkkatoon fële ca Limaa njaay moomu moom la yëkkatoon ca Makkatul Mukarram njaay moomu la yëkkati bii bi daal ko xegg naa ci yàlla bu ma jaay gën ku ma jox sa bopp te bàyyi ma si naa ne yóbbu yàlla ba nga yëg ma dégg lenn ci njaboot gi ñuy wax ne sa ñaan bi daf ne yàlla duñ ko gis ma ne ku ko wax ku ne tooñ nga man dama wax ne yàlla laa di xam ne dama ne waxuma watuma gis yàlla xam yàlla laa xam yàlla laa
te xam yàlla kii wax dëgg yàlla mënoo dàq gis yàlla wala boo ngeen banee naa xam ngeen gis man de mënu ko te xam laa xoote soo dee ba yàlla teg a xam la day tegee fekkee wu ma ko yaa la cay tegee ko bëre yaa xam la gannaaw boo xamee la ca tegee ndax gis la ndax dund la ndax loolu yow yaa ko xam la la ko wan coow jiwut kenn waxu nan ko dencalee ko te jàpp ci xam yàlla mboolem gaa yu baax yi moom la ñu wax waxuma naa dégg ñu naan gis yàlla ak bëti bopp léegi gis yàlla ak bëti bopp yàlla ak loo ca mën a teg ak bokkaale yàlla ak loo ca mën a teg yàlla ak loo ca mën a teg la bokkaale yàlla yàlla kenn du ko gis rek kenn du ko gis rek jëmmal melo bokkul fekk bëti biir yi fekk bëti bopp yi du gis melo ñun du gis melo yàlla waaye nag boo xamee ne bëti biir yi gis na jëmm ji par chance bëti bopp yi gis melo yàlla na yàlla na bëti bopp yi kenn la jëmm ji rek na la bëti bopp yi di kenn lay melo ak bëti zone bëti biir yi gisul yàlla bëti bopp yi day wutal kër yàlla diw yàlla rek kon mu ngoog xam-xam bii la Cheikh Moussa yëkkati fii daal kër moo ko te mooy njàngaleem Cheikh Ahmadou Bamba mooy njàngaleem Yonent bi mooy njàngaleem Limaamu Laay yow mooy njàngaleem Seydi Ibrahima ca kaw mooy njàngaleem Cheikh Moussa ñii te mooy xegg ci yàlla ba mën caa yegg rek yàlla bi ñu jàng di leen fooye suñ ko mënoon a xam ñàkk du ne xam leen ma téléphone yi xam naa ko dinañ téléphone yi soo xamuloo ko jàng te sax dañ ko yaatal lépp lu mën a doon ci kaw suuf nga bëgg caa wax wala nga bëgg caa dox wala nga bëgg caa jëf te nga xam jiwu jëf ja du baax kàddu ba du baax jéego ba du baax waxuma naa nag xam ñàkk a xam yàlla kon moo ko sànq maa ngi yëg sëñ Moussa Touré di ko wax ne nit lépp a ngi ci moom ah kay lépp a ngi ci moom te yow yàlla moo xam ci nit loolu yàlla kay xam ne ci nit waaye da ngay fexe ba yàlla gënee gaa yi nekk ci nit nga noppalu waaye gaa yi ci nit suñ gënee yàlla ci yow coono soxla na la boo xam ne bii yàlla moom ba sama kon mu ngoog jaageen jëf Cheikh Moussa daal ku def sama ko bàyyi ko gën ñu Cheikh Abdourahmane nee na jërëjëf yëg naa lépp yaa ngi demoon ba dëkk bu sori ñaxal ko daanaka def ko fanaan ba muy départ Touba la wax dama maa ngi may am loo jaaxle bu mooy laa doon ak xam naa ne su ma yàlla mayoon ma fanaan bu bët set daa ma ci moom benn weer su ma xëyee rek maa ngi Touba ñu nga xam lu xaar waaw kàddu jaagin kon ñu teewlu
mbokk yi nga bokkal seen saa yëpp jottali nuyoo Cheikh Mouhamadou Mountakha ñu ngi leen di nuyu bu baax te di la sant te di la gërëm ci sa taxawaay ci yoon bu leen wax yow ak moom yàlla moom lëkkale seen loolu si Mountakha da ko faral di wax si naaj yu si Mountakha day wax ne yàlla dafa lëkkale seen mbir ba tax na nee na ngeen daje waxtu liggéey bi ànd ko nee na mi ngi ciy yëg fi nga ko ci féete ak taxawaay bi yëpp mi ngi koy yëg di ko di la ci gërëm bis bi nag tey ren dafa day rek màggalu ko ñaxal boobu nag ba Sëñ Tuubaa jógee ci géej gi dem Ndar ñëw sànnoo si am fa juróomi fan ci koor gi ba koor gi jeex la ñëw la waaye diirëb li mu nekk foofu yëpp day wax ne bu kenn fekk foofu jox na ndigal ñëpp fekk ko ñaxal Caafura ci sëñ Maxtaar Marème Sylla waat ba mu ñëwee mu am fa fukki fan ak ñaar fa la ko kàng mi yoon yëpp fekk ñu bari ci ñi doomi soxna yi te jébbalu ñu foofu lañ jébbalu màggal boobu nag xam nga daa siyaar na ngeen dafa dajeek bis boobu Sëñ Muntaxa nag yabaloon ma ca waaye ba ma fa yandoo ba timis rek ma yeewu leen ñaanal leen daal di jóge foofu daal jëm si fii sëñ kon nag dañuy jéggalu bu baax nag nañ ko daan ñàkk defee nañ ko daan defee ci yenn fi ba guddi gi ba ànd ba ci waxtu wi lay ñaanal bu baax nag yàlla may la ak wér ak fan wu gudd kattanal la ak sarak yëpp yàlla defal leen tawféex ak taalibi yëpp ñu ngi sant tey gërëm bu baax a baax a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim wa inni u'iizuhaa bika wa zurriyyatahaa mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin arrahmaani rahiim maaliki yawmi ddiin iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ihdinas siraatal mustaqiim siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim waladdaalliin Allaahu laa ilaaha illaa huwal hayyul qayyuum laa ta'khudhuhu sinatun wa laa nawmun lahu maa fis samaawaati wa maa fil ard man zal lazii yashfa'u 'indahu illaa bi-idhnihi ya'lamu maa bayna aydihim wa maa khalfahum wa laa yuhiituuna bi-shay'in min 'ilmihi illaa bimaa shaa'a wasi'a kursiyyuhu as-samaawaati wal arda wa laa ya'uuduhu hifdhuhumaa wa huwa al-'aliyyul 'aziim bismillaahi rahmaani rahiim innaa fatahnaa laka fathan mubiinan liyaghfira laka Allaahu maa taqaddama min dhanbika wa maa ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu 'alayka wa yahdiyaka siraatan mustaqiiman wa yansuraka Allaahu nasran 'aziizan yaa Allaahu yaa Hafiizu yaa zal amri yaa faa'iqal khalqi maa hamdil qahri nafsi wa diini summa ahli wal walad maskani laka wadi'tu abad waftah lana kulla baabin kunta faatihahu lis-saalihiin min al-khayraat ya Allah tawil lana umrana sahhih lana badana wa hab lana rushda wa tawfiq ya Allah wa damiran kulla a'daa'in tadurru bina qabla al-wusuli lana ya Allah fattaahu wahhaabu ya razzaqu ya maliki liftah wahhab li warzuqni bi kullana yassir lana jamii'a ma yanfa'una wa kuffana جميع ما يضرنا يسر لنا جميع ما قد حصر فضلا وجملة الورى للسحرة اللهم يا رب الأرباب يا رب الحالمين يا محول الحال أصلح الله حالنا وحال أمة محمد صلى الله عليه وسلم وحالهم إلا أحسنها بجاه سيد السادات عليه خير الصلوات حافظكم الله في الدنيا والآخرة حافظكم الله في الدنيا والآخرة حافظكم الله في الدنيا والآخرة اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات أسبل ستوري أصلح أموري كسر خيولي بلا كداية يا من أجاب من استجاب
هب لي إجابة في سنداي هب لي استقامة حين الملامة هب لي الكرامة بسلواي أكرم بها لهامي هي لراهي الرجال حسن النساء أنقص حيالي من الدلال وبالحلال قلد سراي أنقص حيالي من الدلال وبالحلال قلد سراي والتف بنا وقونا وكلنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم أكبر من الله. jërëjëf Niang yàgg fi lool te wér barke Seexul Xaadim kon mbokk yi ñu xaw a def yoon tuuti oto bi mën a ñëw jël si sëriñ bi. may la ko mu jege si. ak ñu nga taxaw ba nit ñi wàññeeku taxawal tuuti. yaa Seex Musa Siise ñambe borom daaru ibnu Seex maar Xureja Siise góor ga sanci daaru di kenn Sëriñ Moor Faaje Mañang soobu ci yoonu tarbiya ci ndigal lu Bàmba sëriñ ba lim na ko ca seex ya ca xasidaam ga maam jaara ndaw ga yóbbu woon jamilam ya ci ndigalu baayam defaru Bàmba moo donnu ki duggoon Madina ca kaw gëlem ga moo woote ci ndigalal peyi be delloo jaam ñi Yàlla amuñu benn wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu